que DG bu mag bi voilà l'équipe PMS pa matar sa euh voilà DG wa DG mu ngi ñu concentré dëñ ñoy nak dëñ kël ñu su moté ñoy dem len tedi dem len genn len sama nek dem len wa réunion bi jéxna jarani bu len laal dara dem wa mo son dem jaru tago eh té li sama carte gata bi nak ma jël gata jël merci jël merci beaucoup assez dem len genn len genn len wa doto ne séra doto ñoo ci sax réunion nak eh da ngay tok yo de bi da ngay wax genn len dem len réunion Kind of pure.